Yo sasa dat imam la hanga lol lol du di rayo warna amo yo nan di tena son ma dat imam wala na bay maro ma ben ma sila la gena tembo la gena na sigata go sola dama xamne yo holal wa yenen doy dengen uba puti sa attitude dafa am defel te gor bu nekkal do jigen bu bax la ci yel du taru melaka go sa melafan bi rek am lu sakal la motam munu mala bay na jala su don kenen la dafa la duma ko sax tal bay ndo holal yo Nyimak!
Roy. Woy, gën na ci span jakata min we. Ah, mon dal mo fi re. Xam nga mom la fi tuba bi. Ya wu joge Europe. Da fay ñew di dugga ka gene rek. Ya dem na marché de. Ya dal ni rek. Mo wakal. Jabarji. Jabarji Kumba. Xawma xoni ke. Wa legi lu ñoo def? Legi tay ji romi waxtu jot. Ah. Lu ñu dem ñu anda dem ci jaga bi julli. Because legi dem mu jot. Ah. Té mo bay mo yobula rek. Dina dem. Alhamdulillah. Malo ban sini dama nga lek ñu wër ko di lek rek ala ngi ci lek ala yi xam nga seen système bi mooy ci mëna or xalé yi lañu yaari wara jang nak yaay ma doyna war dal doyna war ala yi fam ñu jang or or bi ñom ñoko wara jang ndax bu toro ni li ma tolu ni tay gay mu ko def yo gay na seen bi na fu nekk ni waxtu bu sori waxtu Je suis là. Ma jël ko mané bayama dëncal ko fi xalé xalé ñom sen affaire da ngay waar way dañ gis ñu ngi lekka sax ma ko flox yi ni ñor xalé duma dé understand dara sen affaire way ko la jàng la xalé di lekka më bëgg ñoo tekk ko sa bo fi ha nga xalé ñom muy lu gis nga bu ko don tapaté sa ligue am sax jaay dañ ñoo ba yoni rek légui gaay lifin mo bu ko jël sen dal ko gaay fi mo tax nga gis ko ni ré ba ngeen Bismillahirrahmanirrahim. Woy xalé mom kenn bu ci ti wax ak woy xalé la rek mom dugg ci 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 numu yaga di nañ ñibi bu ñepp di tok yalla muy suñu yalla kesse dañu la ci tay facebook dafa bala waatu bi di ñoro da ko bax nga ci koñ lu lay xam Bagi fonna legi mo nga jeli ci sepp course bi ñu dem ci jappal o xale bi man sama course dafa dox dafa dox ah waaw kon oyal sa xale bi mo yoni ko suma ci bu ci dox ah kon dama ni waaw ñeri mo dafa bax ci tank ñu nga xamne tankay ñu dan dox ci
waxtu la may imam bi inshallah. Dama sin jumaa bi. Dama sin jumaa bi. Eh, den, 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 den,